alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partage. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الصيام جنة للمتقين وشهر رمضان مباركا للمؤمنين ومربحا للعابدين وحبيبا إلى قلوب العارفين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين gannaaw sant yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi nuyu képp koo xam ne mu ngi teewlu di ñu bàyyi xel fu mu mënti nekk nuyoo lislaam asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. comme niñ koy faral di defee ay bis bu jot si waxtu bi jël xadis min ahadisi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne dafay jàngale koor ak ay ngëneelam ak lépp li si aju fàttali ko suñu bopp fàttali leen ko ngir fa zakkir inna zikra tanfaul muminin. tey nag dañuy ñëw si kenn si borom xam-xam yi di kenn si aarifiina yi di kenn si mutasawifiina yi di kenn si suara yi alaalimul allaama waliyun min awliyaa illahi tabaraka wa taala huwa cheikh Abdul Qadir Jeylaani radiallahu anhu. comme niñ ko defee si darsu yi passé ñëwoon nañ si imaamul Ghazali si téeréem boobu ñuy wax Ihya ulumi diini si faslu saani bi muy jàngalee koor ak ñett darajaat yi nga xam ne moom la làmboo. gannaaw loolu ñëwoon nañ si Ahmadu Bamba Xaadim Rasul si jàngale gi nga xam ne moom la jàngale weeru koor ak ay ngëneelam ak bëgg gi nga xamante ni nii bëgg na ko weeru koor. tey dañuy ñëw si Cheikh Abdul Qadir Jeylaani radiallahu anhu ndax yonent bi moo ñu wax ne al ulamaau warasatul anbiya yi borom xam-xam yi ñoom ñoo donn yonent yi te damay wax ne yonent yi xam-xam lañ fi indi xam-xam si lañ woote bañ demee xam-xam lañ fi bàyyi te yonent yooyu yëpp la ko daggee si aadama ba si yonent yàlla Iisaa mi mujjee ñëw avant yonent bi seen xam-xam ñoom ñëpp ñu ngi ko jëlee si xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yonent bi moom mooy yonent yi mboolem yonent yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy seen yonent comme ni ko Cheikh Ibrahima Niass waxee nabiyun li kullil anbiyaai wa huwa saabiqu. kon xam-xam lépp xam-xam yonent la sallallahu alayhi wa sallam ndax moom mooy jëmmi xam-xam comme ni ko Busayri waxee si Hamziyam ba laka zaatul ulumi min aalimil xaybi wa minha li aadama al asmaau. yonent bi mooy jëmmi xam-xam moo tax jëmmi xam-xam jooju moom la bàyyi taseeg moo tax Baay Ñas di ko wax naan ko wala abdu qad laqiya ayna al xilmi wa jaahu al isnu bi duni wax mi. jëmm xam-xam jooju man Baay Ñas moom laa taseeg ba pare am si ndigal si lu dul defle. su ko defee jëmmi xam-xam jooju mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy alfatihi waaye moom mooy alxaatimi moom moo ubbi moom moo tëj ndax xelmul awwalina wal axirina lépp dafa dajee si moom moo tax ñëpp di jëlee si moom. anbiya yi si moom lañ jëlee ulama yi si moom lañ jëlee hukama yi si moom lañ jëlee awliya yi si moom lañ jëlee fudala yi si moom lañ jëlee nuqaba yi si moom lañ jëlee aarifina yi mutasawifuuna yi ñoom ñëpp si yonent yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam lañ jëlee seen xam-xam. kon moom mooy jëmmi xam-xam moo tax mbooleem ñi nga xam ne dañuy jàngale seen xam-xam si xam-xam yonent bi la bokk. moo tax yonent bi wax ne innama bu'istu mualliman ndax moom yàlla daf ko yónni pour muy fàttali fa zakkir innama anta muzakkir. yàlla daf ko yónni muy xamle moo tax mu ne yàlla daf maa yónni pour may xamle. su ko defee moom mooy directeur bu mag bi moom mooy professeur bu mag bi moo tax borom xam-xam yëpp si madarasaam lañ bàyyeekoo si lañ génnee sallallahu alayhi wa sallam. su ko defee si Abdul Qadir Jeylaani kenn la si borom xam-xam yooyu nga xam ne si madarasa yonent yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam si la génnee. balaa ñuy ñëw si moom si lim jàngale si weeru koor ak ay ngëneelam kan mooy Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ndax làmmiñ yi min na si di tudd turu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani noppi yi min nañ si di ko dégg waaye moom mooy kan si tënk
comme ni ko yonent bi waxee inna hadha al ilma diinun fanzuru an man taqusuna diinukum xam-xam ji moom mooy diine te inna diina inda allahi l'islam xool leen si kan ngeen di jëlee seen diine moo tax balaa ñuy indi lim jàngale ñu wax tuuti si moom mooy kan si tënk comme ni ma ko waxee sànq mu judd si ñaari waajur yu tedd ñaari waajur yu laab ñaari waajur yu màgg nekk ay sërif baayam mu ngi tudd Moussa ibnu Abdullahi yaayam mu ngi tudd Ummul Xayri Fatimatu bintu Abi Abdillahi soo toppee askanu baayam mu ngi daanu si Seydina Hasan Sayyidatuna Fatima moo ko jur Sayyidatuna Fatima yonentu yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moom mooy baayam kon kii sërif la si côté baayam waaye sërif la si côté yaayam ndax soo toppee askanu yaayam mi ngi daanoo si Seydina Hussein tamit sët la si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kii si surafaa yi la bokk sërif xaqan la mu bokk si mazhabu imaamu Shafii ak mazhabu Ahmad ibnu Hanbal si la bokk mu ngi juddu fukki fan ak benn si Rabiu Saani am na ñu wax loolu am na ñu wax ne mu ngi juddu si bés bu njëkk si weeru koor la juddu mooy weer bi ñu nekk nii kon da ngay gis ne fii xawlaani ñaari wax daf see am mooy wuutee am na si te loolu yàgg naa am wuutee si bërëb bi nga xam ne nit ki foofu la juddu wala weer bi wala date bi ndax man gis naa leetar boo xam ne maa ngi ko amee bàyyee ko bind Sidaali Cissé ndax Sidaali dafa bindoon si taarixu Cheikh Ibrahim Niass ne Baye Niass mu ngi juddu 1320 Baye gis loolu mu bind ko leetar di ko wax si biir leetar bi ne ko man maa ngi juddu 1318 mu ne comme xas nga ba bind ko bul ko effacé waaye su beneen yoonee sooy bindal lii ma la wax ndax taarix yàgg naa am wuute si lu mel nii nga xamante ne ni moom nga bind mooy war a bind date bi mu judd nga bind avant wala nga bind après loolu yàgg naa am si ñi nga xam ne ay historien lan di bind si wàllu taarix mu nekk tamit boroom xam-xam soo xoolee lim taalif da nga xam ne kii dëgg-dëgg boroom xam-xam la taalif na ñaar fukki téere ak juróom-ñett mooy 28 téere bokk na si téere yooyu noonu futuuxul xay bi moom moo ko taalif iqaasatul xaarifiina Cheikh Abdul Qadir Jeylaani moo ko taalif aadaabu suluki moo ko taalif tuxfatul muttaqiina wa sabilil xaarifiina moo ko taalif alfathu rabbaaniyu wal faydu rahamaaniyu moo ko taalif sirrul asraari moo ko taalif fi tasawufi basairal xayraati moo ko taalif attariqu ilallahi téere yi yëpp Cheikh Abdul Qadir Jeylaani moo ko taalif ak yeneen yoo xamante ne nii limuñ ko ndax temps bi duñu ko may kon kii boroom xam-xam la ndax boroom xam-xam yi seede nañ ko ma ne la waaw seede nañ ko boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo bokk moom jamono ak boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo ñëw ginnaawam ñu si bëri si ñoom seede nañ ne Cheikh Abdul Qadir Jeylaani boroom xam-xam la ndax yàlla moo wax si alquran ne innama yaxsha allahu min ibadihi al ulamaau boroom xam-xam yi ñoom ñoo ragal yàlla ndax yàlla ku ko xamul doo ko ragal boroom xam-xam yi ñoom nag xam nañ moo tax ñu ragal moo tax wa ma shahidna illa bi ma alimna duñ seede luñ xamut duñ seede lu nekkul dëgg te dëgg mooy loo xam ne boroom xam-xam yi ñoom ñoo ko wax loolu la Ahmad ibnu Hanbal wax alxaqu maa qaalahul ulamaau dëgg mooy loo xam ne boroom xam-xam yi ñoom ñoo ko wax boroom xam-xam yooyu nag wax nañ ne Abdul Qadir Jeylaani radiyallahu anhu boroom xam-xam la suñ jëlee ku mel ni Ibnu Hajar al Asqalaani mi nga xam ne ci dars bii passé hadis biñ si indi ñu ngi ko jëlee si téeréem boobu ñuy wax lisaanul misaan moom li mu wax si Cheikh Abdul Qadir Jeylaani dafa wax ne kaana Cheikh Abdul Qadir mutamassikan bi qawanin sarihati yad'u ilayha wa yunaffiru an muxaalafatiha wa yasqalu nnaasa fiha mu ne Cheikh Abdul Qadir Jeylaani mooy koo xam ne nekkoon na di jàpp si shariatul muhammadiya daan si woote daan dàq lépp loo xam ne bidaa la mu wuute shariatu te bokkut si daan na ko dàq ba pare di yitteeloo nit ñi pour ñu topp shariatu pour ñu gëm shariatu seen mboolemi jëf yi ak seen mboolemi aqwaal yi
pour ñu teg ko ci sariyaatul muhammadiya loolu mission am la woon loolu la Ibnu Hajar wax. soo jëlee ku mel ni imaamu Saxraani radiyallahu anhu dafa wax ne wa taqiqahu sarhi saahiran wa batinan Cheikh Abdul Qadir Jeylaani dafa dëggaloo sariya si lu feeñ ak lu nëbbu kon nga déggee si ne sariya dafa am lu feeñ am lu nëbbu loolu junj la foofu laa si yem. soo jëlee ku mel ni Ahmadu Rafaayu dafa wax ne zaaka rajulun baxru sarihati an yaminihi wa baxrul xaqiqati an yasaarihi laa saani lahu fi waqtina haza mu ne góor googu muy Cheikh Abdul Qadir Jeylaani géej la si sariyaatu si wàllu ndeyjooram waaye géej la si xaqiqatu si wàllu càmmooñam kon moom boole na ñaari maqaama yi te Baay wax na ne ku mat dëgg mooy ku boole ñaari maqaama yi te moom boole na ñaari maqaama yi kon moom mu ngi taxaw si maqaama kamaliyatu moo tax mu tëjee wax ji mu ne laa saani lahu fii waqtina aza ku mel ni moom si suñu waxtu bi amut fi moom kenn la amul ñaar loolu la imaamu Saxraani yi wax. suñ jëlee ku mel ni imaamul Yaafihi moom wax na ne qutbul awliyaayil kiram sayqul muslimina wal islam ruknu sariyaati wal helmu tariqati mu ne wali yàlla yi tedd yi seen qutbu moom mooy Cheikh Abdul Qadir Jeylaani sëriñ la si jullit ñi sëriñ la si lislaam waaye ponk la si sariyaatu waaye ponk la si helmu tariqatu. nga jël ku mel ni imaamu Sahabi wax na ne Cheikh Abdul Qadir Jeylaani huwa cheikhu al aalimu al shaahidu al aarifu al qudwatu sëriñ la borom xam-xam la ku dëddu àdduna la aarifu billahi la royukaay la. wax yi yëpp ay boromi xam-xam yu mat ci xam-xam ñoom ñoo seede ne Abdul Qadir Jeylaani radiyallahu anhu borom xam-xam la te dafa géeju si sariyaatu waaye dafa géeju si tariqatu waaye dafa géeju si xaqiqatu. moo tax daan na wax naan moom si Abdul Qadir Jeylaani ana min rijaali laa yaqaafu jalisuhum rayba zamani wala yara ma yarhabu dem ba si biir mu ne afalat sumuusul awwalina wa samsuna abadan ala falakil ula la taxrubu mu ne man góor yàlla yi man rangaluma toog ak ñoom ndax soo toogee ak ñoom sa xaal du wàññeeku sa mbëggeel du yàqu te doo si yàqoo tamit. kon nga déggee si ne képp koo xam ne da ngay toog ak moom sa bakkan bii du dee ngay gën a bëgg àddina di gën a bëgg nu ngi koy waxatee lépp loo xamante ni yàlla bëggut ko àddina ak la si biiram lu yàlla gërëmut nga topp ko ba mu dox sa diggante ak yàlla kooku képp kuy toog ak moom xam ne yaa ngi toogal sa musiba. moom nag mu ne ragaluma toog ak góor yàlla yi ndax ñoom soo toogee ak ñoom dañ lay dolli loolu la bëgg a wax dañ lay dolli. mu ne bu fekkee ne wali yàlla yi jiitu woon seen jant dafa suux man si Abdul Qadir Jeylaani sama jant du mës a suux xam ne kon wilaaya dëgg-dëgg moo nekk ci moom. daan na wax naan tir ilal xaqi bi janaahil kitaaba wa sunnati naawal jëm si dëgg si ñaari mbagg ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbagg alquraanu karim su ko defee fi nga jëm da nga fa mën a àgg. daan na wax naan ba tey axruju dunya min qulubikum ila aydikum fa innaha la tadurukum génnee leen àddina si seen xol yi yóbbu ko si seen loxo yi su ko defee du ngeen loru du ngeen gaañu ndax xol bi nga xam ne àddina nga si def xol boobu yàlla moo ko moom ndax dëkkuwaaye yàlla si jaam bi moom mooy xol bi moo tax xol bi su baaxee lépp baax su yàqoo lépp yàqu xol bi pour mu baax foog yàlla dëkkee ko waaye bu fekkee ne xol bi yaa ngi si dugal xaalis wala nga dugal si àddina wala nga dugal si jigéen wala nga dugal si leneen lu dul yàlla xamal ne yàlla dëkkeewul xol boobu te xol boobu du mën a baax. moo tax génne leen àddina teg ko seen loxo yi jël yàlla dugal ko seen biir xol yi loolu lay jàngale su ko defee di ngeen mën a baax te di ngeen yàqu mukk. daan naa wax naan ba tey wa man laazamal baaba futiha lahu képp ku taqoog buntu def nañ la ubbil buntu boobu noonu képp ku taqoog buntu des na la ubbil buntu boobu noonu. taalibe boo xam ne tey yaa ngi si sëriñ bi gannaaw suba yaa ngi si beneen sëriñ gannaaw waati suba yaa ngi si beneen sëriñ yow da ngay bëri ay sëriñ waaye doo jëriñu mukk si pay bi. koo xam ne tey yaa ngi si liggéey bii bu subaa nga bàyyi ko gannaaw suba nga demaat si beneen liggéey nga bàyyiwaat ko da ngay bëri ay liggéey waaye du tax nga jëriñu mukk si liggéey boobu noonu wala si liggéey yooyu noonu. kon nit dafa war a sax si dara
ndax sax si dara mooy tax nga mën see jëriñu te Aysatu wax ne ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu laan def siy sax kon Cheikh Abdul Qadir Jilani li muy jàngale moom mooy nit ki dafa war a sax si mbir su saxee rek yàlla mën na ko ubbil te su ko yàlla ubbilee dina ko ubbil mbooleem bunt yi nga xam ne ñoom ñoo si des su ko defee loolu daf see am solo kon si tënk kooku mooy Cheikh Abdul Qadir Jilani bokk na si ay dénkaaneem dénkoon na benn taalibeem Cheikh Abdul Wahab avant mi génn àddina mu ne ko wa alzim nafsaka bi salaasati asyaa'in bi tawaadu'i lillahi taala wa bi husnil adabi ma al xalqi kulluhum wa bi istiqaa'i nafsi maa ngi lay dénk nga takku ñett da nga am tawaadu'u lillahi man tawaadu'a lillahi rafa'ahu llahu bihi loolu la xadis ba wax képp ku suufeel ngir yàlla yàlla yëkkati la kon na nga suufeel ngir yàlla na nga suufeelu ngir yàlla na nga am teggiin mboolem mbindee fi na nga am teggin si seen biir mooy soo jëflanteeg ñoom da nga am teggin ndax mbindee fi ay jaamu yàlla lañ soo leen xeebee ngir yaa leen mag wala soo leen xeebee ngir yaa leen jur wala soo leen xeebee ngir yaa leen ëpp xam-xam wala maa leen jiitu si nangam wala maa leen ëppale nangam da ngaa xamut yàlla rek waaye doomu aadama képp ku ko xeeb yaa ngi xeeb sa musiba ndax lépp lu yàlla di def si doomu aadama la ko def kon doomu aadama koo xeeb yàlla nga xeeb moo tax ku àggul foofu ba mën a nu ngi koy waxatee egg fi bàyyi eggoon mooy maa ngi xool doomu aadama boo xamante ni nii bët boo xam ne kenn du ko xool di ko bañ su nekkee àggoo foofu amal teggin si mbindeef yàlla yi ndax ñu ñëpp yàlla moo leen jaboote te wal qad karamnaa bani aadama balaay ji jeex mu ne ko ñetteel bi mooy nga fexe ba sa bakkan bi nga yaree ko tabe ba nga xam ne jëf si yàlla su jotee nga jëf si yàlla joxe si yàlla su jotee nga joxe si yàlla bu fekkee ne sa bakkan bi yaroo ko si tabe googu noonu dana diis loolu nga génne sa alal di ko joxe su lu jëm si yàlla wala lu jëm si lu neex yàlla ñett yi la ko digal mu nekk dénkaan yu am solo mu nekk nit koo xam ne borom karaama la bokk si ay karaamaam wëñ du ko laal mooy wëñ yi naaw nii du laal see Abdul Qadir Jilani ndax wilaayatom gu foor en même temps dafa doon loolu si maamam yonent yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi wëñ daawu ko laal wëñ daawu laal yonent bi si Abdul Qadir Jilani cër boobu am na ko kon mu nekk nit ku màgg nit ku tedd nit ku bëri xam-xam ba tey bokk na si ay karaamaam si tënk jaamu yàllaam gu sell dem na ba yàlla wan ko saytaane wax ko ne ko si Abdul Qadir waaye bàyyil julli bàyyil woor bàyyil joxe azaka bàyyil mboolem lu baax loo xam ne sariyatul muhammadiyya daf koo daganal moom mu ñëw xaraamal ko pare na ko bàyyi ko mu ne ko yow noonu yàlla bi nga saytaane nga xamee naa la waaw te ñu bëri loolu daf leen di dal li liggéey tur yàlla wala nga gént dara jàpp ne li nga gént loolu la wala ki nga gis kooku la déedéet moo tax foog ñuy tey si yu bëri te di laaj te di moytu gis nga c'est Abdul Qadir Jilani kës fu bu ko yàlla may moo tax mu xam ne kii saytaane la du yàlla te daf ko wax ne man yàlla laa teggil naa la lépp lu ma tegoon ndax musal naa la si safara naa la dugal àjjana ndax gërëm naa la mu ne ko yow saytaane nga ba mu toogee ak taalibe yi nettali leen ko taalibe yi dañ ko laaj na ko yow noo xamee ne kii saytaane la mu ne du yàlla di yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi sariya bii nii nga xamante ni du folleeku te duñ ko remplacer mu jàngal ñu ko dem bàyyi ñu ko fi muy ñëwaat naan lii teggil naa la ko mucc nga nangam ak nangam ma xam ne kii saytaane la du yàlla ndax yàlla du wax dara di si dañaat wala di ko teggi noonu laa xamee ne kii saytaane la su ko defee loolu da nga si xamee ne wilaayatu gu xóot ak kasfu bi nga xam ne yàlla may na ko ak basira bi moo tax mu mën a àgg ba xam luy yàlla ak lu dul yàlla su ñëwee nag si jàngale bi nga xam ne jàngale na ko koor moom si Abdul Qadir Jilani nga xam ne foofu la ñuy tëjee waxtaan bi d'abord balaa weeru koor di ñëw su jublu see daf koy nuyu ay nuyoo yu tedd si weeru koor di jege see si weeru saxbaan mais ba nga xam ne fukki fan yi mujj yi jeex na weeru koor di dugg si da ngay dégg mu koy nuyu assalaamu aleyka ya sahra taibina assalaamu aleyka ya sahra al abidina assalaamu aleyka ya sahra al arifina assalaamu aleyka ya sahra al mujtahidina assalaamu aleyka ya sahra al amani kunta lil xaasina xabasa walil muttaqina unsa mu ne maa lay nuyu
yow weeru ñuy tuub jëm si yàlla mbooleem ñi nga xam ne dañuy def bàkkaar si weeru koor ñëwee da ngay gis ñoom ñëpp dañuy tuub dellu si yàlla moo tax ñu tuddee ko weeru tuub asalaamaaleyka yaa saxlal abidina mbooleem ñiy jaamu yàlla seen jaamu yàlla si weeru koor ñëwee dafay yokk du wàññeeku ñi nga xam ne daawu jaamu yàlla sax si weeru koor ñëwee da ngay gis ne dañuy góorgóorlu di jaamu yàlla moo tax mu tuddee ko saxlal abidina asalaamaaleyka yaa saxlal aarifina yow weer bi nga xam ne yow yaay weeru aarifina billahi yi xam ne weeru koor dafa bëri ay junj yu si nekk bëri ay maanaa yu si nekk nga xam ne kenn du ko wax ndax mbóot la moo tax mu mën a nekk weeru aarifina billahi yi moo tax bàyyi si xutbaam ba nga dégg mu ne wa marbahan lil abidin waaye nag wa habiban ila qulubil aarifin moo tax mu ne ko asalaamualeyka yaa saxral aarifina waaye asalaamualeyka yaa saxral mujtahidina maa ngi lay nuyu yow weer ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu si yàlla gis ñoo xam ne dañoo tayal ba mel ni man dañoo yaafus ba mel ni man waaye su weeru koor ñëwee da ngay gis dañuy góorgóorlu moo tax mu tuddee ko saxral mujtahidina asalaamaaleyka yaa saxral amaani muy weeru garanti yàlla daf ci garanti jaam bi ba du yàqu daf koy garanti ba dugal ko àjjana daf koy garanti ba musal ko si safara moo tax ñu tuddee ko saxral amaani weer bi nga xamante ni nii mboolem ñi mooy yàlla si leen di baalee seen mooy yàlla muy weer boo xam ne ñi ragal yàlla yëpp ci weer bii la ñuy wéttalikoo comme ni ko yàlla waxee yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun ñi nga xam ne dañuy àgg si maqaama boobu si weeru koor ñëwee moom weeru koor seen wéttal la waaye ñi nga xam ne amuñ ko si weeru koor ñëwee war nañoo góorgóorlu ba amee si taqwallahi tabaraka wa taala soo xoolee baatu ramadan bi nga xam ne benn yoon la ñëw si alquran saxru ramadan allazi unzila fi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin ba laaya ji jeex ramadan juróomi xaraf la juróomi xaraf ci jàngaleeg see Abdul Qadir Jeylaani mu ñuy jàngal xaraf bu nekk lu muy junj mu ne xaraf gu njëkk gi mooy ra mu ngi junj ridwanullahi mooy ngërmande yàlla mën nga koo amee si weeru koor ban xaraf moo si topp mooy miim wala miimu muhabbatullahi tabaraka wa taala moom mooy da nga si amee mbëggeelu yàlla tabaraka wa taala yàlla dafay bëgg jàmm bi si weeru koor bu si topp mooy daat lu muy tekki lu muy junj mooy damaanullahi mooy yàlla daf si garantir jàmm bi wala alifu ulfatullahi yàlla daf si yërëm jàmm bi ñeewantu ko waaye wun nuunu mooy arafu mujj bi mooy nuurullahi yàlla daf si may jàmm bi leer mooy leer ak iman leer ak yaqin leer ak maxrifa leer ak xam-xam leer ak njub leer ak ragal yàlla mooy juróomi baat mooy juróomi xaraf yi nga xam ne baat bi làmboo na ko muy baat ak ramadan kon nga gis ne weer bi fa huwa saxrun ridwaani wa mahabbatu wa damaani wa ulfatu wa nuuri wa nawaali wa karamaatul awliyaa yi weer bi dafa làmboo lii lépp làmboo na mbëggeel bi nga xam ne yàlla daf koy am si jaam bi ak ngërmande bi nga xam ne yàlla daf koy gërëm jaam bi ak garanti bi nga xam ne daf koy garanti si weer bi ak leer gi nga xam ne dafa ko koy defal si weer yi ak ay may ay karama yëpp weeru koor daf koo làmboo moo tax weeru koor suñ koy misaal dafa mel ni xol ci jëmm xol ni mu mel ci jëmm noonu la weeru koor mel si weer yi xol su baaxee lépp baax su yàqoo lépp yàqu te loolu xadis la weeru koor su baaxee weer yi si des yëpp dafay baax su yàqoo dara du baax moo tax da ngay profité ba lépp lu koy baaxal nga nekk si lépp lu koy yàq nga bàyyi ko te moytu ko weeru koor ba tey soo ko bëggee xam dafa mel ni yonantu yi si mbindeef yi kal anbiyaa yi fil anaami yonantu yi niñ mel si mbindeef yi weeru koor noonu la mel si yeneen weer yi su bëggee xam weeru koor misaalam dafa mel ni baytullahi xaram muy màkk ni mu mel si yeneen dëkk yi weeru koor noonu la mel si yeneen weer yi ba nga xam ne ku nekk si ñun bëgg naa dem màkk te ñun ñëpp yàlla ñu fa yàlla yóbbu ni màkk mel si yeneen dëkk yi weeru koor noonu la mel si yeneen weer yi nga xam ne yàlla moo aar màkka ba dajjaal du fa dugg waaye yàlla moo aar weeru koor ba saytaane du mën a yàqal jëfu kenn du mën a jax-jaxal kenn ñu saay-saay ñeeg waaw sama classe geeg ñu tayal ñeeg ñëpp dañuy gis ne dañuy góorgóorlu si jaamu yàlla si weeru koor ñëwee ndax lu tax yàlla dafa jéng saytaan daf koo tënk ba mënul kenn dara kon weeru koor suñ ko misaalee màkka moo tax ma jegel la ko ngir nga mën koo dégg weeru koor ba tey da ngay gis ne yonent yi ma misaalee yonent yi dañuy ràmm ñi nga xam ne dañoo saay-saay
weeru koor tamit dafay ràmm ñi nga xam ne ñoom ñooy woor xol li koy taaral li koy rafetal mooy maarifatu billahi ak gëm yàlla xol boo gis mu taaru xamal ne li ko taaral mooy xam yàlla ak gëm yàlla weeru koor lan moo koy taaral mooy jàng alquran moo koy taaral kon weeru koor nga si jàng alquran dafa baax moo tax nga gis mu fassiru ni ñuy tafsir alquran nga gis ñuy jàng alquran nga gis ñu bëri di wàccee kaamil fekk ñett fan ngir lan di profité balaa weer bi di jeex ndax ngëneel gi nga xam ne moom la làmboo beneen bi su topp weeru koor Cheikh Abdul Qadir Jilaani mu ne huwa saxru sifaay mooy weeru sell la wala misaali ak weeru egg si yàlla muy weer boo xamante ni mu ne dafa la war a may temps boo xamante ni dañ siy profité pour laabal xol yi pour jaami yàlla yi laabal seen xol yi ba génnee si leneen lu dul yàlla moo xam dañ koo bëgg moo xam dañ koo gëm ñu fexee ba génnee ko si weeru koor occasion la mooy fursa la bi lay may nga mën a góorgóorlu ba yàlla nekk sa xol bi nga bëgg ko ba lépp lu mu la sant nga def ko lépp lu mu la tere nga bàyyi ko weeru koor tarbiya boobu la su ko defee ñu xamee ko noonu ñu déggee ko noonu tarbiya boobu nga xam ne weeru koor moom lay tarbiya jaam bi ku nekk war ngaa fexe góorgóorlu ba tarbiya boobu noonu nekk si yow su ko defee sa xaal ak say maqaal ak say axwaal yëpp su ko defee nga mën a làmboo yooyu lay maqaama yal nañu yàlla may dégg may ñu topp lépp lu si jub si yàlla la tabaraka wa taala lépp lu si dëng ak ñuy loo xamante ni ay sabqu lisaan la si suñ gàtt xam-xam la in uridu il islaha mastata'tu ma tawfiqiya illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal na yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal na yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm